waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi laa ngi laaj bu xoromu ndax nit mën naa doon am murit te du amut sëriñ. loolu day am nay anam yu bari yu ci mën a waxe bi jiitu mooy bu dee ci la ñuy wax murit ci islaaxu sufiyanke yi jubluwaay sufiyanke yi lu ñuy wax murit kooku munta ne mun doon am murit te doo am sëriñ. bu fekkee ne ci suñ tarixa murit yi bii nga jublu ndax ni mën naa doon am murit bokk njaboot Sëriñ Tuubaa doon murit te doo am sëriñ, loolu dañu xool loo jublu ci sëriñ. bu dee sëriñ ci ëpp li ëpp ci sëriñ lu xew tey nii nga naan diw daal moo ma neex rek ci moom laa jokk waaye soxla wu sax doxinu biir ca yenn ya wala man kat ba may tuut tànk la ma sama baay jébbaloon diw sàngam waaye soxla woo dox ak moom doxinu biir ci yooyu kooku moom mën ngaa doon mur ca doom sëriñ mel noonu. fekkee da ngaa jàpp sëriñ mooy ki la jox isnu ci werd boobaa dañuy delloo ci beneen masala boo xam ne gëstukat yi ci murid ñu ngi ciy wutal lu bari am na lu ñu ci jàpp waaye nag dawum faral di ko leeral lool mooy ndax nit mën naa doon murid te du yor werdu wala déet du yor werdu maaxuus wala déet. loolu dama daa wax man loolu ñi mu ma koo wax ñëwoon di doom murid ñi mu ma ko waaye ñeme naa ne moom jaayante mooy jël werd jaayante Sëriñ Tuubaa mooy jël werd doom moom wala aju Sëriñ Tuubaa la bëgg wax bokk mooy jël werd ndax loolu moo ko bindee bopp ñu gis ko waa ma temps lu ko fa yaxsulu bi axzil wirdi sawa an saaxabal xidmata aw lam yu saaxifa nee na aju mooy nga jël werd wi moo xam nag boole nga ca xidma wala boole woo ca xidma waaye aju moom mooy jël werd wi koy loola bu fa jàppee ki lay jox werd mooy doon mooy doon sëriñ kon boo dañaan nit mënta jaayante mënta aju mënta doon murit te du yor werd ndax te du am sëriñ ndax sëriñ mooy kala ko jox kon boo jàppee noonu sëriñ maa bu dee sëriñ gi xew léegi nag moo xam ne daanaka moom ànd leen àndu doxinu biir da ngay ànd àndiinu ci njaboot Sëriñ Tuubaa daa bokk rek ndax diw ca la bokk te mooy sama sëriñ ngay noonu la xewe nii ñu koy defee noonu te muy loo xam ne na ma yàlla jégal solo su bëriwul lool bu dee loolu moom nit mën naa doon am murit te du ko am ndax ñàkk am loolu wàññiwul dara wax dëgg yàlla. waaye nag ci liñ soxla day mooy jëmmalal sëriñ bi ginnaawam faaw ñuy def noona faaw toppante gi di am booloo gi di am yëkkateendoo di tegandoo di nosandoo di nocceendoo loolu moom faaw mu am kon ndax ku bokk ci moom am foo féete ña ngeen féetul ñëpp bokkaat benn nos dana gën a yombal liggéey bi ci ginnaawam waaye lañ daa wax ak murit dëgg daal mooy dox ci dox loolee comme la suñu waxoon ne képp ku bëgg liñ bëgg na dox sunu doxin koo xam ne xam-xam rek leen moom mën ngaa yeew ko dem seeti feneen loolu woote boobu mu woote woon moom nit mënu koo am bokk ci dem sëriñ moom faaw nga am sëriñ waaye bu dee sëriñ gi xewoon nag wax laa rek moom du koy doxal doxinu biir ci dara du la joxe wer du la joxe awraat du la joxe nangam naam day na ànd ci noonu rek loolu moom xaw naa sore loolu ak lii ngay wax nii sax aku murit sax daanaka ci waxin maanaam daal nit ki mën na koo doon laa bëgg a wax te doxul muy dox doxinu Sëriñ Tuubaa gërëm waaye am na moom ko mu jàpp na sëriñam di wax ak moom di jëflante ak moom te tuxul moom waa ji muy dox doxin ba Sëriñ Tuubaa gërëm ndax mën na ko am di jëfandikoo mboolem lu sëñ bi daan bañ ko jëfandikoo kon kooku bokku ci moom wax dëgg yàlla nga seen ko xam ne amul loola mënoo koo tudde moo di diw lay siyaara waaye nag am na wér doom jëlee ko fa mu ko wér doom dégg nga boole bopp njaboot Sëriñ Tuubaa di xool na sëñ bi bëgg kookam mel ni muy jéem a góorgóor ci mel noonu kooke amul lii te ke mënu ko génne ci murit nag wallahu taala alam bi sawaab